ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaa ji waaye ànd ko ak sëriñ Bassirou Mbacke mu sëriñ Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo dox suñu diggante ak waa Tiwaawan ànd ko ak sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne mooy président représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi ànd ko ak waa commission bu Dakar ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne danañ maase toog fii ci jumaa ji ci buntu sow bi jàkkaarloo kër Alaaji Babacar Kébé Ndiouga ngir di séntu weer wi bu ñu ko séentoo nag ba waxtu wi nga xamante ne ci lañ war a noddu gee jot danañ maase jokkoo ak kër Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha bu ñu jokkoo ba noppi nag ndigal dana bàyyi ko ci kër Cheikh Mahamadoul Mountakha ñëw ci Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne mooy jottali kàddu yi kon jamono ji ñu toll séentu nañu weer wi ba waxtu wi jot na am na ay ndigal yoo xam ne jëlee nañ ko ci kër Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha ginnaaw bu ñu jokkoo ak région yi damay bàyyi ak Serigne Abdou Diop imam mu leeral leen région yi nga xam ne jokkoo nañ ak ñoom ak ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay ni ko sëñ Fallou Galass Syll la waxee rek li nu baaxoo def nañ ko muy sëñ bi dana yebal ci jumaa ji ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne nu yéene ne nañ séentu weer yi te lu ci waay xam nañ ko yëgle bi ñu defee loolu ba àggal nag danoo toog ci sowu jumaa ji di séentu ak taataan xibaar yi bi ñu taatanee ba waxtu wi nag yàlla dogal na xibaar yu bari jóge nañu ci région yu bëree bëri wane ne weer yu feeñ na ba yàlla dogal na xibaar bi nu mujjee jóg jël sax ci fa sëñ ba la jóge fa sëñ Muntaxa léegi dina ko yëgal waaye boobay dañ ko wax mu ne moom du def dara lu day soqi ko fi noonu day xam li nekk ba noppi booba lañ daal di wax yëgal ni ko nu yooyu xibaar ak si na ci noonu mu ne kon mën nañoo yëgle ne weer yu feeñ na kon ñu xam ne weer yu feeñ na suba mooy bisu korite suba ci altine ji mooy bisu korite weer yu feeñ na yàlla na ci yàlla may dimbali ak xéewal ak jàmm ban fekk ko ñun ñëpp ak déwén ci dara ji Sëriñ Tuubaa